jërëjëf maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar. baal ma fàttali ma tur. Baye Jébel moom Serigne Saliou. Baye Jébel moom Serigne Saliou waaw. fondation bi maanaam tey ñu ñëw fekk ci liggéey bi nga xamante ne du ngeen ci jóg mukk lan ma waraloon teewaay bi tey. waaw ñun de dañ di ay ndaw yoo xamante ni daanaka biñ dooree liggéey bi yàggut ñu ngi ko door ci mois de février ci ndigalub Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu joxoon ñu ci ndigal tegoon nañ ci ay yoon yoo xamante ni ci war a jaar daanaka kii nii mooy suñu jëwriñ zone de Dakar am na zone yoo xamante ni ñu ngi ci en dehors Dakar quoi ndax liggéey la boo xamante ne bu yaatu ba au niveau international la ñu ngi ko doon nag le 7 février bi lañ ko door Serigne Cheikh moom Serigne Saliou joxoon ñu ndigal ci ñett yoo xamante ni moo nekkoon objectif fondation ànd jëfa Serigne Saliou bi njëkk mooy tooli Xelcom yi bi ci topp mooy daara yi beneen bi mooy jumaa yi ak jàkk yi may tabaxal l'islam te loolu l'islam yow toon ñun nag biñ organisé woo mu nekkoon benn ñu dem ba mbir mi dox bañ gis ñëpp jëm ci Serigne Saliou ñoo xam ne Serigne Saliou kat moom mooy yoon wi gën a gaaw pour ñu mën a yegg Serigne Touba te ñun ay ndaw lañ te Serigne Saliou moo waxoon Serigne Touba ne ko jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nga defoon sa mag ña ñun nag ñu nekk ay ndaw tool ak jamono Serigne Saliou suñu xel amul ci lenn ñu am benn objectif nag organisé wu ne dañuy fondation ànd jëfa Serigne Saliou ñu tënk ko ci baatu jëf li ñu dajale li may bëri jëf la jëf ay ndaw yoo xamante ni weeru dee jigéen indi 500 góor yàlla indi 1000 femmes ñu boolante ko fas yéene koo jébal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bañ doore nag li ma leen wax moo ci am liggéey bi jëf la amuñ benn secret bii moo nekk suñ première session zone de Dakar ñu def rencontre bi ñu njëkkoon def boobu 3 personnes la boobu fondation ba amagul doole mais biñ organisateur bañ dem ba mbir mi yokku bii moo nekk première session ñëw bëri na ñoo xam ne ñu ngi jóg seen zone ñëw Dakar seet si ñu waa zone de Touba ñëw nañ zone de Mbour ñëw nañ Kaolack zone de Louga ñoom ñëpp ñëw nañ fekke si tey bés bii ñu def bés boo xamante ni car macha allah daanaka yéene gi sax fi ñu dañoo mujj dépassé ndax biñ koy départ bernde yeeg yi yëpp bu nekk doon ci programme bi mais nit ñee ñëwee masse nit ñee ñëwee doole nit ñee ñëwee Pastef ak pas-pas moo tax lii yëpp nga gis mu def nii kuréel gi nekkul doon luñ programme waaye yooyu yëpp liggéeyub Serigne Saliou daanaka mooy feeñ suñu jëmm yi booy xool ay ndaw lañ amuñ fi jamono toll mënoon nañoo nekk ci baar yi nekk ci soirée yi nekk ci leneen loo xamante ni du neex Serigne Touba moom mi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg mais nag suñu Serigne Touba xiirtal ñu Serigne Saliou ñu fas yéene ko liggéeyal daanaka loolu mooy objectif fondation ànd jëfa Serigne Saliou objectif bi li may rëy jëf la Pastef ak pas-pas moom la ñuy woo ci mbokku taalibe yëpp Pastef ak pas-pas ñu commencé ci Serigne Saliou yem ci Serigne Saliou loolu mooy fondation ànd jëfa Serigne Saliou waaw jërëjëf. jërëjëf maa ngi lay ziar bu baax a baax. delloo ziar baax a baax. baal ma fàttali ma tur bi tuuti. Mortala Sarr. Mortala Sarr. waaw. Mortala tey ñu def la jëwriñ bi nga xamante ni tey maanaam lépp yow la wala boog ñu ne la lépp yow la sas woowu nu muy mel en tant que talibé. ñu ko nekk de sas bu rëy suñu jëmm yi ndax ñun moom wax dëgg yàlla moom def nañ ñu jëwriñ sax waaye daanaka moti wuñ jëwriñ ci ni ñu ko waxee noonu waaye mbokki taalibe yi nag wax dëgg yàlla moom neex nañoo jiite neex a jiite koo xam ni tey jii loo leen wax rek foo leen awloo ñu aw fa loo leen def loo ñu def ko duñ xaar sax nga def loo leen ndax dañ naan jëwriñ ñu def lii ak def lee mën leen lu ngeen def rek noonu la luy taaral liggéey bi rek ñëw leen ci ànd nekk ndax ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg yàq taxu ñoo jóg si loolu si lañ tënk wax dëgg yàlla waaw. jëwriñ bi sànq mu ngi leeral ni fondation bi mu amee léegi mois de janvier bi passé la fondation bi ku bëggoon bokk doon membre yan sart lañ koy teg. waa sart yi nag moom dañ ko tënk ci benn vidéo boo xam ni ku nekk kuy ñëw rek moom lañ lay envoyé nga déglu ko pare boo ci mënee tënku ñu ànd ci liggéey boobu noonu boo ci mëntu tënku nga dem seeti leneen ndax ñun moom caaxaanuñ te ànduñoo kuy caaxaan liggéey jëf jël moom la ñuy liggéey wax dëgg yàlla. carte kii bi nag moom sart yi nag moom jafe na jafewul boo ci tënkoo ci loolu noonu pare benn carte membre lañ lay laaj 1100 francs moom lañ koy wecci ko boo ko envoyé WhatsApp ñu mën a ànd ak yow ci liggéey boobu noonu di dox jëm ci liggéey bi waaw. yéen a ngi toll ci ñaata membre fi mu toll ñaata membre lañ toll Zone de Dakar de instant yi nii su ma jumul ñoo ngi toll ci 232 personnes Zone de Dakar bi waaw. waaw yeneen waaw ak yeneen dëkk yëpp Thiès Mbour Kaolack Louga
Touba yëpp Touba moom yaakaar naa ñoo ngi si ñetti groupe WhatsApp yoo xam ne yëpp fees na ba ñuy waaj a ubbiyaat beneen groupe WhatsApp waaw. daje yi nu muy demee weer bu nekk wala par ñaari weer yu ne wala at bi benn yoon lañ ci daje wala nu muy dem. waa comme ni la ko jëwriñ Jabel waxee léegi rek ndaje bi moom amoonoon nañ benn ndaje boo xam ne Soxna Dakar amul na ko waaye jafe-jafe yi fi amoon ak feebar beeg yooyu noonu moo taxoon ñu ajandi lépp ba mu dal nii jëkkoon nañ koo jàpp la 25 bële waaye boobu noonu gars yi dañoo oyoful woon sart yi nga xam ni tegoon nañ ko ci masque yeeg yooyu noonu moo taxoon ñu àndale ko ba la 15 bii nii incha allah waaw waaye ndaje incha allah bëgg nañ koy jàpp chaque fin de mois la 15 bu nekk ñu jàpp ko ci waaw di daje ba gën a xam ak liggéey bu baax a baax a baax waaw. ndaje yëpp fii lay am wala day am par jour. non ndaje bii nag moom dañ ko defoon pour di ko waajalee siyaar général bi nga xam ni si lañ jëm février moo taxoon ñu woote ko fii si Massalikul Jinaan waaye yeneen ndaje yi ci gox yi lay amee moom lañ ko fas yéene amale soobu yàlla waaw. jërëjëf jërëjëf waay.